ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal tey benn message lañ bëgg a envoyé lañ bëgg a lancé waa Pastef message boo xam ne nag pour ñun bu am solo la pour mu accès ci ñoom moo tax ñi ngi ñaan képp ku jot vidéo bi képp koo xam ni Pastef la bokk nga lancé ma ko jaahi wa rasuli ñu ngi la ñaan avant tout su fekkee abonné go nga abonné ci chaîne bi di liker di partager vidéo yi ak di def seeni ay commentaire di wax seeni xalaat ak def seeni critique lu ci am solo la wax sa xalaat ay conseil wax sa critique ñaar yëpp soxla nañ ko ci chaîne bi. donc waa Pastef li ñu leen bëgg a lancer comme message mooy boo demee ci alquran suñu borom day wax ni wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra shay'a wa sayajzi llahu shakirin. suñu borom dafay wax naan yéen ñi nga xam ni yéen a ànd ak yonente bi nga xam ni procès l'islam lañ ko jox mu indi ay programme am teg lu leer loo xam ne si mooy diine ji nga xam ni moo gën a rafet programme gën a matal programme gën a fees programme gën a programme am gën a am xemmemteef ngeen ànd ci ak moom ci loolu. su fekkee bis dafa dikk ngeen jàpp ni dañ koo rey wala dafa faatu ngeen deltu ginnaaw ci seen diine bàyyi li ngeen jàppoon li ngeen àndoon ak moom di ko xeex ngeen bàyyi ko su boobaa de yéen gisuma leen mbaaw su boobaa mënu leen a lor suñu borom dara su boobaa seen bopp kese ngeen di lor te képp koo xam ni gëm nga lislaam ba yàgg nga wàccuwaat ko suñu borom moom ma nga fa mu nekk rek. te incha allah képp koo xam ne si muñ nga ba des ci ngir gëm ni yonente bi ab yonente la mën nañ koo faat mën naa deyal boppam nga gëm lam doon woote nga sax ca topp ca ba soit ñu rey la wala nga faatu wala nga dund ba mu soob yàlla neen su boobaa de suñu borom dina fay ga gën a mat ñi nga xam ne si ay way muñ lañu. loolu aaya bi jamtale. léegi waa Pastef Ousmane Sonko dafa am xalaatu ni moom duma lekk xaalisu réew mi xaalis bi nga xam ne si moom la réew mi yëpp bokk duma ko lekk dinaa fi génne ger dinaa fexe ba dinaa fexe corruption jóg fi dinaa fexe ba fayeeku te liggéeyoo jóg fi dinaa fexe ba caay-caay gi fi nekk te nga xam ne mooy manque suñu xaalis bi dinaa fexe ba caay-caay googu jóg fi. léegi yow mi nga xam ne yaa ànd nag moom nga gëm-ngëm loolu ndax ngëm-ngëm boobu léegi nekkatul Ousmane Sonko moo tax nga àndam mais ngëm-ngëm bi mu exposé moom nga ko toppee. léegi ngëm-ngëm boobu dafa war a dem ba gravé wu ci sa xol gravé wu ci sa xel gravé wu ci say gët gravé wu nekk sa vision boo xam ne si yow léegi Ousmane Sonko ma doon incarné loolu yow léegi fekk si nga Ousmane Sonko kon ngeen ni ñaari Ousmane Sonko parce que nit soxlawuñ xottu nit ki ngëm-ngëm bi lañ soxla. li nga xam ne si moo ne ci biir mooy compétence am ak vision ak ay xalaatam quoi yoo xam ne si fas yéene na koo jëmmal pour defar réew mi. léegi boo bokkee moom xalaat boobu rek jàppal ne yow ma neen Ousmane Sonko ko kon réew mi mën nga jàpp ni lu mat junni Ousmane Sonko wala ñaari junni Ousmane Sonko wala ñetti junni Ousmane Sonko wala ay millions Ousmane Sonko ñi ngi fi yeewoo. su fekkee ñi ngi fi yeewoo te nga xam ne la Ousmane Sonko gëmoon gëm nañ ko lam fit ba mu amoon am nañ ko nar ba mu amoon nar nañ ko. léegi su fekkee suñu borom dogal na Ousmane Sonko ñu inclure ko ci kii nii ci élection yi wala ñu fexe daal fexe ay seeni pexe yu ñu mën a def parce que état dafa bëri pexe yu ñu mën a def daal ba du bokk fexe ba du bokk. su fekkee noonu la demee yéen ci seen jëmi bopp war ngeen a am loo xam ne programme bu ngeen teg mooy procès bi xamoon nañ ni bu dul Ousmane Sonko sax di ñeneen ak ñeneen parce que lu mat ay millions Ousmane Sonko ñu ngi fi comme Ousmane Sonko li mu doon wax naan Macky Sall bu jàppee Ousmane Sonko tëj ko procès bi yam fi parce que am na ay Ousmane Sonko yu bëri fii ci Sénégal. léegi nag loolu ngeen war a jëmbal wane ko war ngeen a wane ni procès bi Ousmane Sonko di wootee dafa bëggoon a créer ay Ousmane Sonko yu bëri. Ousmane Sonko même ku faatoon ba kanam dinañu naqari parce que moo incarné procès bi moo suñ sañoon dara du ko laal ba keroog mu ñuy jiiteel suñu réew mi li mu ci bëgg lépp mu def ko mais am na loo xam ne su ko suñu borom dogalee noonu la ñu àndee ak moom. gis nga Ousmane Sonko su fekkee ngeen tëj ko lamb ci caabi bi daal ni du bokk ñun Pastef ñi nga xam ne ñaari millions Ousmane Sonko ñu ngi fi ñooy takk suñu ndigg kenn ku ne takku ndiggam la fulla ja Ousmane Sonko amoon yéen a jëm amoon ak bëgg-bëgg ba mu amoon ci Sénégal ñu jëmmal ko fexe attaqué élection yi. xanaa ci suñu biir mënuñu cee ñàkk moos lu mat ñaari candidat wala ñett wala ñeent wala juróom gën gaa dee man moom xanaa il faut ñu am ci ñaari candidat te boo ci amee ñaari candidat
ñaari candidat yooyu nga ci am xanaa képp ku bëggul Ousmane Sonko gis ab candidat moom muy taxaw nii candidat bi ni man candidat Ousmane Sonko la candidat Ousmane Sonko laay jëmmal xanaa amoo ndofuk amoo xalaatuk jàppale kaneen ku dul kooku. su fekkee ñaar lan ñooñu ngeen di jàppale bu dee ñaar lan ñooñu ngeen di jàppale wante nag candidat Pastef yi nag lu mu gën a bëri yoo xam ne si ci député Ousmane Sonko la bokk lu mu gën a bëri gën ci xam nga lu tax lu mu gën a bëri dañuy gën a disperser mbooloo mi nga xam ne si mooy am ci waa Benno Bokk Yaakaar bu ko defee su deuxième tour amee ñoom facilement dañuy mën a gagner élection yi te sax gëm naa ne Ousmane Sonko képp ku mu wax ne kii nañ ko jàppale ku mu wax ne kii mooy sama candidat say xob du fanaan biti koo siqal terrain bi balaa wàcc di jot élection yi balaa wàcc jot mbir mi leer nañ kenn ku nekk xam fa waayam féete mais loolu nag il faut ngeen bàyyi seen xel ni Ousmane Sonko nekkul ni moom rek moo mën a jëmmal projet bi bu suñu borom dogalee leneen ci moom dañ koy nangu jëlaat beneen phase de programme boo xam ne si programme boobu moo ñuy permettre la mu doon taxawee ñu taxawee ko ba teg réew mi ci suñ loxo ba mën ko génne fee mu nekk parce que ñaari mbir la mooy taxaw ci xeex bi xeex continuer xeex na nga doon xeexee lu gën a raw na nga doon xeexee sax parce que boo doon xeex fukk war ngaa xeex tey ñaar fukk di def ay sensibilisation di wër réew mi di fépp foo xam ne si nit ñaa nga maanaam daal lépp lu politicien mën a def pour gën a convaincre nit ñi donte Ousmane Sonko li mu convaincre mënatoo convaincre lu ko raw wante ñu gën a xam ne yow mi ndawul Ousmane Sonko nga Ousmane Sonko moom ngay liggéeyal député nga candidat nga su ko defee lañ yéene Ousmane Sonko lépp dañ la koy xappal bu ko defee bu yàlla dogalee mbir mi sotti ngeen am li ngeen bëgg moom ci jëmmi boppam mu génn fee mu nekk dikk xalaatam yi mu amoon pour doon ko jëmmal xalaat yooyu mooy continuer di yor réew mi wante nekkul yenn xalaat parce que am réew nekkul ni doole yi menum doole Ousmane Sonko moom moo koy yor li koy yor mooy ay xalaatam ak bëgg-bëggam ak panafricanité boobu lu ci am solo la nag loolu mooy yor réew mi kon xam nga ni su ñeneen yoree réew mi ñu bokk ci ay ñoñam ba pare génne ko fa mu nekk xam nga ne ay xalaatam dina saf sàpp ci réew mi te loolu ñi ngeen jàkkaarloo li ñuy bañ mooy xalaat Ousmane Sonko yu nekk ci réew mi léegi nag xalaatam yooyu noonu du leen arrangé comme si que Ousmane Sonko mu nekkoon na président de la République amul benn différence mais bu leen jàpp mukk ni suñu xawee xañ Ousmane Sonko candidature am ngeen di découragé que wax naan far force dafay am parce que état dafa jafee xeexal façon jafee xeexal boo xam ne si surtout nag ngeen jàkkaarloog loo xam ne si saa bu manifestation yu violente amatee fii Macky Sall mën na cee profité ba ni la ma waxoon dama koy bàyyi léegi damay continuer parce que réew mi amatul jàmm xam nga yooyu yëpp mat na sóoraale donc moo tax Ousmane Sonko yàlla na nekk candidat bokk ci candidat yi gañe réew mi yor réew mi ay ati waaye su fekkee suñu borom am na leneen lu mu dogal na ngeen ci mel ne lu ci bëgg ba pare xeex bi ngeen mel ne tey la xeex bi di soor a tàmbali ndax bëgg koo génne fee mu nekk bëgg a jël réew mi teg ko ci seeni loxo teg ko ci ay loxoom parce que conseil lu am solo la te su kanam yoree réew mi ku mel ni Guy Marius Sagna tey jii bu yàlla tegoon réew mi ci loxoom Ousmane Sonko nekk ci wetam lan mooy xew ñu mën a ko def premier ministre sax xalaati réew mi yëpp ci loxoy Ousmane Sonko lay teg parce que ñoom ci seen jëmmi bopp am na ci ñoom ñoo xam ne si Ousmane Sonko leen gën a lu yàlla mën a bind ci réew mi kon ñoom suñu toogee bu ñu sañoon Ousmane Sonko mooy toog seen place. te bonne gouvernance boo gis xalaat yu rafet yu sell yu jaar yoon yoo xam ne si borom nam na ko jëfe moom moo koy doxal donc loolu nag su fekkee am na ngeen xalaate ko noonu ngeen jublu ci fànn boobu jublu ci phase su fekkee du Ousmane Sonko tamit ñun ñeneen Sonko yi fi des ñun lay doon par force dañ fexe ba jël réew mi su fekkee Ousmane Sonko la mu gënal ñu gënal ñëpp te bañ a def safaanu ñooñu mooy kii xañ candidature am rek ngeen di découragé ngeen jàpp naan projet bi yàqu na comme Ousmane Sonko mi ko doon incarné tëj nañ ko xañ candidature am mbir yi suñu yaakaar tas na non tey la yaakaar gën a am tey la xel gën a dal tey la xol gën a sedd soit Ousmane Sonko bokk mu gënal ñu wala mu ñàkk a bokk kenn ci ay ndawam ki gën a tuuti ci ay ndawam bu tabee ni kii mooy sama candidat incha allah suñu borom mën naa def mu teel a gagné ndax popularité bi suñu borom dénk Sonko ci biir réew mi donc loolu lu am solo la muy ñaar yooyu noonu bañ a découragé ginnaaw bu ñu xañee Ousmane Sonko candidature am yàlla bu mu am gën a takku gën a wéyal xeex bi tey ginnaaw boo xamee ne si loolu moo fi sës takk sa tànk tubay jàpp ne ñun Ousmane Sonko yi des yëpp ñooy wéyal xeex bi ba keroog ndam la ñuy jël ko teg ko ci suñu loxo parce que Sonko la woon ak ñaari junni morom wala ñaari millions yi morom voilà
loolu ma nekkoon lañ bëggoon a joxe comme conseil di leen jaajëfal salaamaaleykum